tey nag ñu ngi am ay gan yu extraordinaire ñoom dañ ñëwoon seet Paradise Cast nag waxtaanu Cambis la li nga xamante ne ni moom la ñuy jël si Cambis bi moom la ñuy jël bàyyi leen ko ngeen déglu kenn du dominer kenn moomul kenn du wax xalaatu kenn ku nekk xalaatam lay wax ku nekk am na liberté pour wax li nga xamante ne ni loolu la xalaat liberté d'expression comme ni ko sëwru waxee donc loolu mooy alors Barada ak ay kaas kon tey lépp lu ngeen fi dégg rek mooy li nga xamante ne moom la nit ñi di xalaat souvent te duñu ko mën a exprimer parce que wala duñu gis fu ñu ko exprimer tey nag ça fait l'occasion ngeen xam lii di xew si Cambis yi donc émission boobu moom lañ leen andil tey muy daw si Sénégal TV muy Barada ak ay kaas actuellement nag thème bi nga xamante ne ni moom la ñu débuté mooy jullit yi seen nekkin ak ñeneen ñi nga xamante ne ni duñu ay jullit donc ma andi leen exemple seen église yi nga xamante ne ni jot naa ko def seet yeneen i xeet wala yeneen i diine yu nga xamante ne bokkuma ak ñoom diine waaye sentir naa ne ba ma demee yàlla kese laa fa fekk du fekkente ne ni allahu wahidun yàlla kenn la yàlla jooju fekk naa ko si réew yooyu noonu dimension spirituelle la nag forme de compréhension la donc il faut que mu am ñoo xamante ne dañu am bagage intellectuel bi pour xam exactement li nga xamante ne nii loolu la ñuy wax kan moo nekkoon si thème foo toll woon yow loo nekkoon di développer tout à l'heure waaw am na loo doon développer. non kii daf ma expliqué mu ne ma xam nga tey jii dañ naan ay jullit lañ mu ne boo rombee ku jigéen mu sol exemple benn mini nga ne ci ab jullit la ma ne ko xam nga dañ naan kooku jullit la mais à cause de li naan jullit la mooy toujours dañ naan kat moom papa ab jullit yaayam ab jullit rek la. est-ce que yaa ngi gis sa bopp si champ bi yaa ngi si biir waaw vas-y. xam nga mu ne toujours papa dañ naan papa ab jullit yaayam ab jullit la ma ne ko nag képp ku judd da nga judd ak fitra ngëm mais après yow sa papa ñu ne la foofu na yàlla nee ne mooy def nga nekk ab juif wala nga nekk chrétien wala nga doon quelque ça passe quoi. moo na nekk ne exemple yow nag boo paree nga choisir nda exemple nga ne yow mën nga juddoo bi mais tax nga doon jullit yow yaay dëggal sa bopp mooy nga dëggal sa ngëm xam nga di taxawee li nga xam ne moom la dina sant boo ko taxawul doo jullit ndaxte yow da nga wax yow yaa du juddu nga si jullit mais doxaloo lu jullit du doxal boobaa yow leneen nga mais du jullit loolu la ko expliqué. ok donc lieu mu mel ni da nga ma laaj sànq ndax man dama jàng alxuraan. waaw léegi loo bëgg a développer foofu Aliou. non dafa am loo wax nga ne comme ñoom li ñu wax lépp mu ngi si alxuraan te man ma gis ne peut-être yow soroo si alxuraan donc côté boobu noonu dafay xaw a litige tuuti parce que pour man boo yow soo jàppee ne lépp mu ngi si alxuraan man soo ko jàngee ba pare bu keneen waxee laa di nga mën a wax parce que yow da ngay mel ni comme man rek man ak yow peut-être soriñu seen jàng dañu neex a këf bon dañuy appuyer ñun juste suñu liñ jàng li ñu xam ñun ñi jàng li ñu xam fi la ñuy appuyer ñun li ñu xam ñun li ñuy jàng ñun seen la ñuy appuyer mais pas keneen nag diineem man loolu laa gisee. ok donc mu nekk question bu nga xamante ne ni c'est facile à répondre gannaaw ba ñun bi ñu xamee ne alxuraan dafay xuppe benn ñaareel ba muy digle ñetteel ba muy tere beneen bi muy ñeenteel bi am na beneen ñeenteelu ponk bu nga xamante ne nii. bokk waaw. effectivement donc muy ñeenti ponk yi nga xamante ne Aliou yaakaar naa ne boo ko demee fekk ko si beneen religion mun nga wax ne lii ma fekk si sama diine moom laa fekk si religion bi donc foofu laa sukkandiku ba wax li nga xamante ne ni loolu laa wax. donc nag alxuraan
dafay toll foo xamante ne ni boo ko xamee te xamuloo ñeent yi nii da ngay mel ni mbaam mu naka nañ ko waxee mbaam muy saf ay téere donc ça ne veut pas dire que ne da nga war a xam Baqara ba Naasi rek alors que xam nga li nga xamante ne ni moo nekk si alxuraan donc man jàpp naa ne alxuraan xam ponk yi moo gën a wóor ba pare di ko jëfe donc foofu laa sukkandiku ba jàpp ne man xam naa alxuraan quoi gannaaw bu ma xamee ne ñeenti ponk yi imam yaakaar naa dooma wet non mais daf am loo xam ne bi ko yàlla waxee rek dafa tëj lépp inda diine indallahi islam loolu bi ko yàlla waxee rek dafa jeex mooy benn diine moo am l'islam la muy yeneen yi ñoo tuddee chrétien yëpp ñoom ñoo jàppalool rek mais benn diine moo am mooy diine l'islam faneen dëkk amul dem ne damay découvrir parce que dañ ne la nit ki boo dugalee sa loxo si ndab li léeg-léeg di ngay niin parce que boo demee di découvrir mën nga fa gis lu la këf yóbbu la moo tax ñu nga war a yem sa diine bi nga nekk gëm ne diine boobu mooy bii gën si diine yi amul beneen diine ba gën diine l'islam moo gën si diine yi amul benn diine ba ko gën si àddina voilà donc ba léegi rek kii di doomi imam aussi wax lu am solo ma jàpp rek ne li mu wax yomb na tontu parce que man dama jàpp ne sama xalaat loolu xeetu mind control la ñu tegal la fenn ne la sukkandiku si loolu rek bul waxate leen est-ce que du loolu la ñu defal yeneen xeet yi wala yeneen religion yi ni leen yéen seen diine moo gën parce que ñooñu ba ma fa demee tamit jàpp naa ne ñoom seen diine dañoo gëm ne la ñu gëm si seen diine ñoo ñu dëgg la est-ce que du xeetu mind control maanaam jubal sa xalaat sa xam-xam si benn affaire ne la bul waxa bul xalaat bul gëstu bul waxati est-ce que jamono toll na foofu noonu bu fekkente ne toll na foofu si yow am na ñoo xamante ne ni tolluwul foofu si ñoom donc jamono yamul fii si Sénégal wala yamul rek si jullit yi donc am na ñeneen ñoo xamante ne ñoom gëmuñu li nga gëm nii donc man ñooñu laay waxal. waaw question damay laaj question que ndax gëmuñu lan. waaw gëmuñu l'islam quoi donc gëmuñu Jérôme li mu wax noonu quoi donc su fekkente ne nii exactly donc foofu dafa mel ni man lay waxal waaye nag su fekkente ne man maa ngi wax ak ñi nga xamante ne nii gëmuñu li Jérôme gëm bul yàq concept bi waaye bara daaxi kaas la yu boo koy distribuer gars yi kañ affaire bi dafa war a leer voilà foofu inna diine indallahi islam bi mu wax waaw si dégg-dégg jamono yahud yi yonent yàlla Musaa bi mu fa nekkee yahud yi la ak juif yi booba diine islam booba yahud yi ñoo yoroon diine islam yahud yi la woon yahud Musaa jóge fi Isa ñëw diine doon nasaraaniya bi Isa demee Muhammad ñëw si la diine islam bi nekk mais jamono yooyu loolu tax ñoom ñu gëm yàlla parce que ñooñu waxuñu leen ay yéefar duñu leen wax ay yéefar ahlu kitaab la ñuy wax ñoon ceere ñu ne bu ñu rendee nga lekk mën nga takk si ñoom soxna kon nga xam ne kon boddiw ñu leen mais bi yéefar du la rendil nga lekk doo takk bi yéefar loolu diine sa diine mayu la mais loolu dëgg-dëgg bu foofu niveau dëgg-dëgg la waaw ak niñ koy interpréter moo des xam nga bu fekkente ne ni jamono dafa toll sa bi ñu koy interpréter moo des dëgg-dëgg la mun na la rendil bu la rendilee doo lekk non da ngay lekk waaw ahlu kitaab laa wax ahlu kitaab ñooñu ahlu kitaab dama ne la Moussa bi mu fi nekkee booba diine islam bi ñuy wax islam mooy yahud yi mooy ñi gëm yonent yàlla Moussa ñooy yahud yi booba seen diine mooy woon islam Moussa jóge fi Isa ñëw diine nasaraan nekk fi mooy woon diine islam bi Isa demee Seydina Muhammad ñëw diine islam bi ñëw nekk fi nii loolu laa la wax ñooñu moo tax ma ne la ñooñu waxuñu leen ay yéefar dañu leen wax ahlu kitaab ñooñ téere ñu ne bu ñu rendee nga lekk boo si gisee koo bëgg nga takk voilà donc toujours rek pour respecter concept bi affaire bi baraada la ak ay kaas donc il faut que may naan voilà waxal Ousmane Niang balaa dee il faut nga dof jóge nga Japon ñëw indi fi Ousmane ñëwal gis nga ñëwal loo wax na leen ngeen dégloo waxtaan bi mais kii waxtaan bu intéressant lay waxee c'est ab julit non déedéet c'est ab julit sa julit bi yàlla waxee comme surtout boo demee si comme surtout Bahara foofu amana rasul foofu ba mu jeex xam nga foofu dañu sant ñu gëm diine yëpp mais nag taxul parce que ay yonanta lañ moo tax ñu war leen a gëm mais ñoom gëmuñ ñun suñu yonanta looloo waral ndëkk ñun lii affaire yi am ndëkk tas bi ñi aw nii ñi aw nii ñi aw nii
te si yoon ñëpp wenn yoon lañ bokk woon jëm si yoonu yàlla mais si yoonu yàlla lañ jëm mais ñoom la gëmuñu Seydina Muhammad te nit ne bu ko gëmul ko bokkatul si dañ ko jàpp bi yéefar waaw. voilà donc juste rek ma delluwaat si li nga xamante ne nii foofu la ñu nekk léwal bi jàll na donc Barada ki kaas tamit moom mu ngi def son chemin. donc gars yi li nga xamante ne ni moom la gars yi wax mooy léwal bi. neew ah. neexul moom sama sukkar quoi. merci. noonu la. ataaya des fois nga tourné des fois doo tourné mooy comme togg añ. des fois nga togg mu ëpp xorom des fois nga togg mu bañ a ëpp xorom. voilà donc Cambus fii li fi xew dafa neex tellement que souvent dañuy bëgg nit ñi di leen ko wan suñu mbokk yi nga xamante ne nii ñu ngi ñuy seetaan Sénégal TV dinañu kontaan lool am seen émission Barada ak ay kaas kaay wax lu am solo di développer lu am solo man tamit si sama gis-gis toujours ma jàpp ne bu fekkente ne nii ñooñu mën nañ ñu toggal ñu lekk mën nañu jëflante ak ñoom mën nañu demlante ak ñoom mën nañu dikkalante ak ñoom man jàpp naa ne yàlla moo leen sàkk. donc man jàpp naa ne lakum diinukum waliya diin boobu nga xamante ne ni moom la yàlla wax ci alxuraan dañuy yegg foofu. non mais lakum xam nga moom laa doon wax dama ko wax sama yenn élève grand san xam nga tax moom laa lay wax dañ ko folli mais dafa des si alxuraan. nga ne xam nga tax comme wax bi. waaw lakum diinukum am na yeneen i aay yu ñëw indi beneen àtte mais lakum diinukum aleykum salaam comme fii kay bi jamono bi muy wàcc boobu ñoo nga màkka te ay yi wàcc Medina moo ëpp doole. kon mën nañu wax ne alxuraan day dox. déedéet doxul. fi mu nekk fi la nekk. ah. alxuraan c'est le bouquin du temps. waaw voilà moom lu ñëw rek ànd na ak moom. non mais lakum diinukum waliya diin. dafa lay wax si li ngay dund ak li nga dundagul ak li nga weesu. ñoo nga mit màkka. dégg nga de. jullit yi yéefar yi ñu nekk léegi damay def leeral si ñaar rek ah. waa imaam dafa bëgg a def. non non imaam baa nga de. imaam dafa bëgg a def leeral si ñaar. léegi da nga wax sànq nga ne ñi nga xam ne dañu nekk si beneen diine te nga dem gëstu leen dégg nga ñoom boo demee si ñoom dañuy jàppe ñun ñoo xam ne nekkuñu si dara comme ñun tamit ni ñu leen jàppe ne ñoom nekkuñu si dara mais effectivement ñoom nekkuñu si dara donte yaa ngi dégg ne lakum diinukum waliya diin waaye taxul ñoom ñu nekk si diine dégg nga ndaxte dafa am koo xam ne yàlla daf ko andi na kii moo nekk ku nga xamante ne moom la ñuy mujjee di ko dégg dégg nga di ko déglu di ko déggal di ko topp mu yonente sallallahu alayhi wasallam dégg nga ba kooku nag dafa ñëw ful ñëpp ni ma la ko mën a waxee daal mu nekk koo xam ne ñun ñëpp si moom la ñu war a sukkandiku si ay doxalam dégg nga nekk koo xamante ne bi yàlla def na ko mu nekk exemple dégg nga si lépp ñun ñëpp mën nañu wax ne jaar nañu si ak dëngate ba mu des moom dégg nga ba kon mbokk mbiru yàlla la kooku nag ñun ñëpp ñu war a topp kooku bon képp ku nga xam ne li ngay wax dafay méngoo ak alxuraan mais gëmuloo kooku da ngay jàpp ne say wax rek toujours dafay nekk waxi neen rek ah dégg nga léegi nag ñu am benn problème tuuti léegi nag dinañu xoolee diine l'islam dégg nga ñu ne moo nekk benn diine moo gën si diine yi dégg nga te ñi nga xamante ne nekkuñu si diine l'islam dañuy ñëw di def ay gëstu dégg nga di jàng alxuraan di xool la muy tekki mais bu ñu xoolee ñun jullit yi dégg nga nañuy solo ak nañuy comportoo méngoowul ak l'islam mooy andi ñu ne ñun nekkuñu si dara dégg nga ba fekk ne ñu ngi si dara mais dafa fekk ne ay nit la ñu dégg nga ba doomu aadama rek lañu yàlla yonente sallallahu alayhi wasallam rek la am defal benn jagle dégg nga mu nekk ku tegu si yoon mais ñun ñëpp ñu si des dañuy jékki saa di def yoon jékki saa di jàdd moo war a léeg-léeg nga gis jullit bi dem sol lu nga xamante ne du yéreem sol daggit par exemple loo xam ne ay awraam a ngi si biti léeg-léeg nga dem baar ba fekk fa jullit ba demandi mais loolu nag méngoowul ne ak jullit yi ñoom mooy loolu déedéet ay jullit la ñu ah. voilà nga xam loo wax léegi nii si lakum diinukum waliya diin bi nga wax xam nga dafa am nekk mooy toujours loolu dafa jar a bàyyi xam nga sax rek sax exemple man mi kon xam nga man may dundee exemple may dundee diine xam nga am sama benn copain dema booy lakum diinukum waliya diin xam nga nekk si ne rek bàyyi ba sama te moom nee na jullit la pourtant ñu ñaar ñoo bokk diine te mooy diine l'islam xam nga lu andi problème lakum diinukum waliya diin bi mooy xam nga xul yaa ayyuhal kaafiruun mooy sotu kaafiru xam nga yéefar dañ ñëw si yonante bi ñiy weddi ne dañuy def dialogue jox yonante bi nekk dañ bëgg at bii ñu jaamu sa yàlla at bi ci topp yow nga jaamu suñu yàlla ji yonante bi neen du ma ko def du ma jaamu seen yàlla mu nekk laa a'budu ma ta'budun du ma jaamu li ngeen di jaamu wala antum a'buduna ma a'bud
te yéen itam doon jaamu sama yàlla xam nga tax yàlla ka fa sootu baxar yàlla nee na maa kaste seeni xol kaste seen dégg-dégg kaste seeni bët mu ne nag du seeni bët moo gumba de mu ne walakin ta'mal qulub fi sudur nee na seeni xol yi moo gumba xol bu gumba nag mooy xol boo xam ne na gis dëgg mais du xam dëgg ji fu teg si tànkam loolu mooy xol bu gumba kon te nag biñ demee dialogue bi yoon dem ne doo leen jaamu sama diine te yéen seen diine ji ngeen may oo te mooy xërëm yi ngeen di jaamu statut yi ma ko jaamu côté demee noonu ma ne leen lakum diinukum waliya diin yam leen seen diine ngeen baax suñu diine mais nag seen diine mooy diine bi ñu gëm noonu islam dafa ñëw jële fi lépp ndaxte faasiqul lu jamee dafa jël mbooloom diine yëpp la fi dindi Isa bi ngay wax ne am na yoon te bu ñëw sama ginnaaw ismuhu Ahmad nee na Ahmad dina ñëwaat c'est comprendre mais ñoom exemple rëy dugg anaani la dugg égoïsme ñu ne waaw wàcciwul si ñun exemple ñooy lébu yi ne wàcciwul si ñun séeréer ne bon duñ ko gëm ndax du séeréer exemple comme xeet yi noonu la bëggee expliquer quoi xeet yi am ñu weddi ndi yeex rëy mais am ñoo xam ne kon te Isa waxoon na ko ñëw gëm ñeneen dëkk gëm na ñoom li ñu nekkoon noonu suñ ko bàyyee dañ saaxi te mooy seeni maam moom lañ yoroon gëm aada de trop tax ñëw ñu si islam mais islam bi mu ñëw dafa dindi lépp te Isa waxoon na leen kii ñëwaat am na yoon te buy ñëw Ahmad mais dañ ko weddi à cause ne leen tekka ñeneen tekka si rëy ndaxte rëy dina tax nit weddi égoïsme dina tax nit weddi mais iñaan tamit dina tax nit weddi mooy kan xeet bi mu wàcc peut-être am na ñoo xam ne si leen sukkandiku weddi Seydina Muhammad ñeneen sukkandiku si daan nekkat war nañ ko wàcceel si ñoom ndaxte ñoom kat ay exemple ay lii lañ ñii na ay lii lañ mais nag wax kañ xam nga foofu nag mais nag bu foofu la demee biñ defee dialogue boobu nag si mooy ñiy weddi kaafiruun ndax Seydina Muhammad leen du ma jaamu seen yàlla xërëm yi mais tey doon na jaamu def sama yàlla kon dëgg aaya bi jee foofu lakum diinukum waliya diin loolu moo ko waral te dañ ko war a bàyyi xel bu baax voilà bu ñu ko waxee dafa ne ñoom diine loolu diine inda la islam si doon wax yoon te moo ko ne diine islam la diine yàlla moo ko wax alxuraan la yàlla nee na diine mooy diine islam. voilà donc mu mel ni que rek ku si nekk ka sa nekk moom moo ko mën a layal alors moom si li mu nekk nii sa lay yëngatu oustaz la donc mu wax lu nga xamante ne nii c'est quelque chose qui maîtrise mu xam ko loolu tubaab fa kàlla macha allah waaye rek nu tere aussi ñun ñuy continuer di xuus si suñuy laaj mu mel ni que rek am na loo xamante ne nii man yëm na ma lool te bëggoon naa ñoom ñu tontu si aussi mooy si bu ñu demee ba war a naan deuxième bi. parce que fi mu nekk nii xam ngeen ne léwal bi jàll nekk te gars yi nee nañ jaata léwal bi neexul dara safu si donc léwal bi baaxul nee na nag toggkat léeg-léeg day rëccal waaye ba léegi rek ma gis ne ñoom tey ñu gëm ne ñoom ñoo yor li gën ñoo yor li baax ñoo nekk si kanam ñoo nekk si kaw te entre guillemets si li bët mën a gis avancé wuñu benn jéego bu jëm si kanam dañu tardé bagaasu nasaraan yi ñoo ñuy xas ne ay yéefar lañ gëmuñu dara ñoom moom la ñuy jëfandikoo donc ma bëgg rek ñu dugg foofu xuus si deuxième bi waxtaan loolu nan la ko xel mun a nangoo ki nga xamante ne ni yow jàpp nga ne comme ni ngeen ko waxee te moom wax dëgg yàlla téléphone yi ñu yor nii ñoom ñoo ko defar donc deuxième bi gars yi si ngeen di ñëw nag foofu pour ñu waxtaan si foofu développer avion boobu di naaw ñoom ñoo ko defar ba léegi yéen gisuñu yéen lu ngeen defar te ngeen ne yéen ngeen yor lii gën donc après ñu àggali foofu noonu ba deuxième bi gars yi